dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube bii di Diwaanu Mouridina abonneel ci seen bi te activer cloche de notification bi ndax dara bañ laa raw ci li fi bàyyi ko Diwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha xalif général des mourides ñaan suñu borom dolli ko fay yàggal te may ko wér mu yàgg ñoo jox ndigal ñu yàgg ko jëf donc koy ñaanal bu baax ak Serigne Cheikh Fall jëm dox toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom dolli ko fay yàggal bu baax te may ko wér ak kattan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall waaw di ñaanal Serigne Moussa Mbacke mi nga xam ne yéen ko na sànq ci jotaay bi ñaan suñu borom yàggal ko lool te may ko wér waaw ñu ngi sant bu baax di sant mboolem dëkk bi di sant mboolem taalibe yi képp koo xamante ne teewoon nga ci ndigal li nga xam ne Serigne Mountakha joxewoon na ko muy ñu daje ci barab yi ci jumaa yi wala jàkka yi di jàng xasaayid tudd yàlla ñaan sunu borom faj suñu aajo def nañ suñu jëm kàttan di ñaan nag yàlla li nga xam ni mooy nangu yàlla nangu ci barke Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu xol sedd na guy ci mbokk taalibe yi nit ñu wuy see ndax mbir mi kenn ku ne xam ne ni ëpp danoo demoon sax Touba waaye yàlla dogal na ñu fekk ci jotaay bi ndax sëñ Touba daal day fépp loolu nag sant nañ ci bu baax a baax ndax biñ xëyee suba tijjee nañ ko jàng xasaayid wax dëgg yàlla ñi gars yi jàng nañ xasaayid seen jëm kàttan durus nañ fi rajas nañ fi wax dëgg yàlla ànd ko mbokki taalibe yi biñ demee ba tamit ba xewlu jotit xewli wax dëgg yàlla yaatu na yaatu boo xam ni kawe na suñu wax te lépp mat na ba nu ci jël xewli di ko yóbbu marché xam na loolu mat ko Serigne Touba la kon loolu sant nañ bu baax a baax ndax li am solo rek mooy jëfe ndigal ndax Serigne bi nee na moom bu jëfe ndigal maa lay fay li Serigne Touba man fay la ci daal kon nag sant nañ bu baax a baax a baax bi ñu wàccee suñu kàddu ci xasida yi bi ko Cheikh Mouhamadou Sëñ Am Say waxee woon ñu xasida yi mooy ndigal Serigne Touba si kat si mooy ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall digg nañ fi yàlla ba Serigne Moussa Mbacke ak si yëkkati kàddu te ñëpp dégg nañ kàddu yi képp koo xamante ni islam moo la ñor lu baax moo la ñor ab taalibe moo la ñor xam nga ci dolli ko la ci bu baax a baax ndax saa yu waxee rek suñu xel ak suñu baax te loolu day na sëkk loolu lay sant di leen gërëm di ñaan yàlla defal ñu jàmm ak tawfeex defal ñu ngërëmal sëriñ bi ma doon jëm mukk du tax ngërëm li yàqu sëriñ bi gën noo fii ci boppam defal ñu tawfeex ak ndimbal defal ñu sant daara yi yokk xéewali ak poos yi yëpp te def Tuubaa fu ko waay man di màggale rek ak foo noo jëfee ndigal rek yàlla na nga jariñ ndax sëriñ bi daj na kàpp fépp mbarke maam si Baye Fall noo ngi sant ñëpp di la jaajëfal yow Ousseynou Gueye mi nga xam ne yaa Diwaan Mouridina ci site internet bi ñoo ngi ñaan ñëpp ñu abonné wu ci ndax wax dëgg yàlla def na yitte ci mbir mi ndax ku dugg ci YouTube bi rek su la gisee xelam dina gën a nàmmeekuwaat ngir mu sawar ci di la seetaan ndax lu am solo rek la fay fekk dina doole ko ci taali bi doole ko ci lislaam doole ko ci sëriñ bi te lépp nag day na sant yàlla rawatina ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom ngay liggéey ñoo ngi ci ñaanal saa borom defal la jàmm ak tawfeex def ñaan ñëpp nag murid yëpp ñu abonné ci Diwaanu Murid Diwaanu Mouridina di site internet boobu nga xam ni njariñ képp nga koy fekk rawatina ci ñi nga xam ni njàng nañ Serigne Touba la kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah. abonneel ci seen bi te activer cloche de notification bi ndax dara bañ laa raw ci li fi bàyyi ko Diwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi.